nee nañ ni bis góor gi taxaw na soxna si ñëw taxaw ci buntu néegam yor sat la bi nga xam ni góor gi daf koy jàppoo waaye ci tënk da nga naan taxaw na fa 4 heures ba fajar wala 3 heures du matin ba fajar ba taw ëgg bi nga xam ne amoon na ci jamono jooju wàcc ci kaw soxna si di taw ba sebet ba naar bi tijjee buntam keroog yam ci moom dafa tiit ne ko waa ana lan moo waral lii lan moo tax nga taxaw fii mu ne ko ngir jox la sa satla bii rek nga war a jàppee mu ne ko taw bi sa kaw la wàcc mu ne ko taw bi de fii la ma fekk wàcc sama kaw ba sibet mu ne ko giñal naa la ci yàlla ni taw bi wàccee sa kaw ba sibet ëllëg yàlla dina la jox njaboot goo xam ni taw bi di wàccee kaw asamaan te kenn mënu koo téye bërëb bu ñu wàcc dinañ fa wàcc seeni leer te kenn du leen mën a téye loolu daf ci doy misaal rek nga jël ci Cheikh Bou Kounta bi mu wàccee Ndiassane fépp fuy tund Ndiassane ak fu dul tund Ndiassane Cheikh Bou Kounta sànni na fa leeram waaye Bécaye Abidine def ci jàngat bu am solo ne gis nga taw ëgg boobu moom mooy keroog bi Cheikh Bou Kounta ñëwee Ndiassane ñu manqué ndox kon waxu góor gi day ñëwaat Cheikh Bou Kounta dem ci ginnaaw julli ñaari raaka ñaan borom bi yàlla wàcceel ko dex gi nga xam ni bàyyi woon na ko fii ci Ndiassane kon dañu doon tijjil Sayid Hamza rek ndax waruñoo wax te dañoo ñëw ba ci jotaay bi ñu sànni ñu micro bi loolu waral ñu jël kàddu gi waaye fi ñuy tëjee rek mooy Khadija di soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ci histoire ni yonent bi moo ko njëkk a denc ndax jaar na ci ñaari góor kenn ka mu ngi tudd Hind keneen ka mu ngi tudd Atiq waaye lenn moo tax yàggul ak ñoom ndax bis dañ ko laaj ne ko yow lan moo tax ñaar ñi yàggoog ñoom mu ne daa am ñaar yu mu doon wër barkeelu ci mu mel ni soxna si mi ngi bàyyi ko ci askan wu tedd askan wu yiw waaye muy askanu buur di buur yi nga xam ni ñoom ñoo moomoon Kajoor ndax way juróom bu góor mi ngi tudd Saxewar Jóob Saxewar mi ngi dëkk Baljal fii ci Kajoor soriwul lool Pire ak Ngóone Issa Fall Ngóone Issa Fall mi ngi dëkk Kër Saxayta Kër Saxayta mi ngi nekk diggante Ndiireen ak Ndànk fa tabarakallahu mu nekkoon ci askan woowu nga xam ne ñoo yàgg moom Kajoor waaye li ngay jàngatee léegi ci soxna si dugg ba mu dugg ci kër Cheikh Abina Amatal Kunti mooy dafa ñëwal ngir mottaliku ngir ndax ni ko Cheikh bu waxee noonu rek la demee la daloon sayyidatuna Khadija ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu itam la ñu mën a gis ci soxna si bi mu duggee fi nga xam ne moom mooy ci ëttu Cheikh Abina Amatal Kunti ndax Cheikh Bounama bi mu ñëwee ni ko Cheikh Ahmed al Bécaye radiyallahu anhu waxe woon noonu rek la ko defee li ngay tànnee soxna bokk na ci yooyu ñeent waaye mu ne di nga tànn soxna itam ngir askanam mu dugg ci askanu buur yi gannaaw ba ñu amee diine ak yu ni mel mu tànn soxna Fatma mu nekk ci ëttam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ni Ibnu Abbas bi muy firi alquran nga xam ni yonent bi moom moo ko sol bi mu ñëwee ci rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-axirati hasana wa qina azaba annar daf ni hasana rabbana atina fi dunya hasana ne hasanatu dunya moom mooy az-zawj as-salih mooy soxna su teey soxna su yiw soxna su sell nga mën caa déggee ni ñett yooyu yëpp daje woon na ci soxna Mama Koddu mi ndax bu dee qualité ndax Ibnu Abbas ci biir muy tegtal naka la jigéen ñooñu war a mel jigéen ji nga xam ne jigéen ju teey la jigéen ju baax la jigéen ju yiw la mu ne bu dee da nga koo xool ndaw soosu soxna su baax soosu da ngay gis ni ku lay suturaal la ida nazarat ilayha satartak boo ko xoolee daf lay suturaal ñu déggee ci ni Cheikh Al Bounama ku soxna si suturaaloon la ndax këru sëriñ këru daara léeg-léeg dina neex waaye léeg-léeg itam dina mel neneen waaye bu kër gi mosaan mel neneen soxna Mama Koddu daan na jël gàttam di ko teralee ay ganam di leen dëggalee naan sëriñ bi moom moo leen terale lii te yàlla xam na ne sëriñ bi sax yëgu ko woon ci boobu jamono
firnde itam biñ koy jox Cheikh Abdou Naama bàyyi woon nañ ko ak alal ju bari ak tenn gaw yu bari waaye mu ne alal ji ak li ko wund foom bi ak nu mu réyee judd bi ak nu mu réyee dama ko jàppee ni ginaar ak i nenam ak ay joojam lépp borom ginaar moom mu jëloon alalam lépp bàyyee ko ak Cheikh Abi Naamatal Kunti mu mel ni nag ku nu war a roy la ci yooyu jikko ndax bu dee muñ amu ci morom ndax alquran dafa ñu jàngal wala tamudanna aynayka illa ma mata'na bihi azwajan minhum zahratal hayat dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa ne bul boyal sa bët bi rek di ko teg ci nawle am na nangam wala mën na nangam man it danaa fexe ba nu ma ko amee wala nu ma ko mënee waaye na nga doyloo sa am te soxna si gis nañu doylu boobu nga xam ni nekkoon na ci moom bi Cheikh Bounama génnee àddina ba defu diir mu nekk fa ak ay ñetti doomam léeg-léeg jafe-jafe adduna mosoon na ko di dal léeg-léeg ndax mënul ñàkk waaye nee nañ ci sàmm ngorom ak sàmm diineem ak bañ di laaj daan na dem di fekk ay këri xorondom mu daa ko gas di fa jëlee dund di ko jox ay doomam waaye loolu tey yàlla fay na ko waaye beneen bi ci des moom mooy topp ak nangu bi mu nangal borom këram ndax bir na ni Cheikh Bounama Kunta am na tawat bu ko daan dal nee nañ asma la taw wala lay daan na ko sonal waaye soxna si daan na dagg ay yitteem ba 4h 5h du matin di ko tegal li ñuy mel ni parasol wala lu mel noonu ngir Cheikh Bounama mën a dem ci jàkke ji def ay nawaafilam dellu si waat mu xaar ko ci buntu jàkke ji ba mu noppi mu muuraat ko li nga xam ne moom mooy parasol boobu mu dellu si waat ci këram ba ñaan yooyu bu ko ñaanal moo wàcc tey ci njabootam fa tabarakallah bir na yéen ne ku mënoon alquran la ndax lu ñu koy dégguloo am na kenn ci doomam ñuy wax Zeynul Abidin moom dafa juddu rek mokkal alquran ñu laaj ko lana tax mu mokkal alquran mu ne bi mu nekkee ci sama biir dama daan jàng alquran laylan wa naharan loolu li tax man mu gën ko gëm keroog damay seetaan benn documentaire ci réewu arab yi gis benn xale boo xam ne gumba la mu judduwaale ak alquran ñu koy laaj nan na def ba mën li yaayam ni bi mu nekkee ci biiram da doon jàng alquran kon loolu soxna Mama Koddu tax na ñu gën a gëm loolu fa tabarakallahu nag lii lu ndaw la rek ci dundam ndax ku ñu indil ku mel ni Cheikh bu Mouhamed Kunta indi ku mel ni Zeynul Abidin indi Cheikh al Khalifa kooku boo liggéeyul woon doo ko mën waaye nag wala taqul qad dhahabat arbabuhu kullu man saara ala darbi wasal gannaaw ba ñu xamee fi mu doon ak tolluwaay bi mu amoon nanu fexe ba roy ko ngir roye mooy tax a raw arab yi nee nañ bul ni diw baax na li mu amoon dootuma ko am waaye boo awee ci yoon bi mu awoon li mu am di nga ko am dafa am njàngat nag bu sew démb wax naa ko ci rajo bi bu nga xam ne dama koo jëlee ci Serigne Mohamed Khalifa Bekay damay wax ne hakim la mu ne Cheikh bu Mouhamed Kunta radiyallahu anhu mii caatu soxna si ba mu demee bay waajuram di génn àddina Cheikh al Bounama daf ni woon tuddee leen sama mag jii di Cheikh bu Mouhamed Kunta mi ñu suul ci penku xabru ndànk yi tuddee leen ko sama caat mi di ñëw ngir lan dama bay turam fay mu génn àddina en 1840 moom Cheikh Bounama Cheikh bu Kunta gane àddina ñu tuddee ko tur woowu tey Cheikh bu Kunta gër na ni bokk na ci Kunta yi mujjee ñëw feeñ ci 18e siècle waaye turam ba léegi moom mooy lambe jamono mu génn àddina en 1914 caatam Baye bu Mouhamed ñëw ñu joxaat ko tur bi waaye ku ne xam na ni xale yi ak génération bi ni seen làmmiñ noté ci Baye bu Mouhamed waaye lépp fan la delluwaat ci liggéeyu soxna su tedd soosu di soxna Mama Koddu Diop kon ñu xam ni géej la woon ngoo xam ni gu ñu yàlla indi la woon la mu doon cadeau di cadeau humanité gannaaw ba ñu xamee ki mu doon nanu fexe roy ci moom fa tabarakallahu loolu rek moom moo doon kàddu yu mënul woon a ñàkk ñu di ko yemale foofu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh